assalamualaikum bolo mi ma ngi len nuyu di len ziar di len ñaanal jam ak salam di sakku ci yentam ñaan di len wax rek dal len jam di len bismillah fi ci suñu siège bi nga xamne sa yu ñu bëgge rek inshallah suñu nit ku bax ki honorable seydou diouf def ko ci suñu disposition ñu ko ci remercier bu baakha baakha baax au passage di dalal jam suñu ñaari dame yi c'est dame de fer et dame de valeur muy ma sœur yalla defo def sax ñu bokk suñu dimat ci côté yaay ndax nafisatu ki neena ko sank yaay mu tuddu aminata kan man sama yaay mu tuddu kadjata baba kan elles sont toutes les deux satu eliman boubacar kan bu dimat donc ki yalla defo def ñu don ay mok di dalal jamm suñu sœur suñu honorable aminata lo infatigable disponible yaru machallah te tay ko xamne ki sa yu ko enseignant waxe rek mune mangi ci sedi programme donc ñaar ñi tay damay am mbekté bu baakha baakha baax di len dalal fi nga xamne suñu programme biñu bëggon def depuis mais ñu ne nañu xaar ba ñepp def ñu ñu tej parce que 8 mars ñepp lu ñu defandoo 8 mars 8 mars événement dañu bari ñun ñu poussuñu événement bo le 18 mars bi ni yalla def tay lañ ko mujjë def donc di ci di ñaan rek ngir ñaanal ñu yalla defal ñu ci réussite bu ñu wessu suñu ñort di nuyu di belal nuyo sama coordinatrice départementale di Nana Diarra xala bu yaru bu baax muy sama xarit muy sama doomu ndey muy sama cheikh ci suñu suñu démé au niveau national dañuy woyé les sœurs siamoises ñi nga xamné jang nañu xamné li sœurs siamoises moy ñi jiddu ñu préparé bokku benn wette wala bokku luñu bokku ci seeni yaram kenn mu leen tékkalé moy les sœurs siamoises té ñun tuddé wuñ ko suñu bop ñom ño dem ba gis ko tuddé ñuko ndax ñu mel kenn suñu du dem bayyi sa morom fo gis Nana Diarra gis Malar Oumar Ba fo gis Malar Oumar Ba gis fa Nana Diarra donc and bobu ma leen di ñaan aussi ngeen yok ñu ñaan and bobu continuer gëna yagg di wax ne rek suñu thème bi nek na thème bu am solo torop té mu téggu ci temps mu ngi téggu ci temps ci période bu nga xamné bi jeunesse bi fakk leen da yomb mu nga téggu ci temps fi nga xamné fi jeunesse bi amatuñu repère on ci petit amuñu repère amuñu référence donc di ñaan rek thème bi xamna né kiñ ko jox man nako maté nako té inshallah dinañ ci wax lo xamné li ñun ñi jàngalé kar sax tay ji ni dinañ am suba buñ démé duñu mëna présenter suñu élève ak suñu frère ak suñu sœur ñu xam exactement thème bi lan moy solo ci duma nak ñëw fi jël cadeau té man nek ci MENER man nek coordinatrice départementale MENER moy mouvement national des enseignants de la paix mané ko au niveau de Diamniadio nek la présidente de la section féminine ici au niveau de Rufisk ci département bi ma ñow jël cadeau ma baña tuddu am une pensée aussi ci sama coordinatrice nationale muy suñu sœur ñun itam ñepp duñu ko fétalé man ak Nana Diarra moy may mëna ci soxo kuma wallahi directrice bu baax bu bolé wul dara ak du wax jeuf la xam ligéy la xam nek jambaru président Macky Sall nek la lion du président Macky Sall ba mu valoir ko dembu emati amé gaay yi commencé di casse fiñu ñëk xalaat ay responsable bar nañu ba facile assigné mais ñi doon toj ñi doon def ay saccage ay vandal ay bandi de xawma de kan fan la leen catégoriser ñom ño dem de première classe peut-être ñom ño dem vandaliser kërëm yak ko toj ay vitram tojal ko lepp ndax xam nañu nu mel ci président Macky Sall ñuko ci massaw diko encourager diko won suñu engagement biñu amone dem barke dem tay la gëna sax tay la gëna tay lañu gëna nek ci wétam diko ñaanal rek ci kaw ci kanam tay directrice la coordinatrice nationale des enseignants la paix nañ ñu liñ koy ñaanal moy mu doon ministre ba mu wessu fofu sax inshallah rabbi donc dikoy wax ne rek bu ko dara tital bu ko dara xokatal ñu ngi ci ginaawam ñu ngi ci kanamam ñu ngi ci wetam ñu ngi ci feppam donc ma coordinatrice très chère coordinatrice ma sœur ma jumelle Nana Diarra vraiment mo yi la bëggone présenté à l'endroit de l'assistance pour vraiment dalal jamm suñu ñaari dame de fer yi machallah jërëngeen jëf